dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowoo. Mbaw dafa kaawoo. tey leen ci. ña nga noonu ñoom ñaar. Kaw Gourdin Ndigal. ña nga ca digg géew ko muy combat espoir bu doy war ku ci gagné ci ñoom ñaar am na beneen place bu mu lay yóbbu ci lamb waaw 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 Gourdin daanaan la ku lu fadale daaw saison bu doy war la ren aussi mu débuté ko ngi noonu moom Kaw Gourdin ngi noonu waa Dalifort ye jóg nañ ndaanaan la laa ilaha illallah waa Géejawaay ye jóg nañ daan rek ndeysaan jubal ci dem si yàlla Père Balla Gaye kottu ko di jooy nee noonu Ndigal Kaw Gourdin Baye Mandiaye numéro 2 la mujjee daan na Caatu Daawda Fall moom Kaw Gourdin dafa tooñ fi nga xam ne mooy Géejawaay te Ndigal mi bi leen Jacob sonalee moo ko dem freiné ji Baye Mandiaye numéro 2 la mujjee daan moom Ndigal Kaw Gourdin mujjee daan Jacob Baldé diggante bi du yomb mi ngi noonu combat spécial bi combat bu doy war la Ndigal la nga noona di toppi tegtal Baye Mandiaye numéro 2 la mujjee daan daf leen a amel ñaari revanche dafa daan Caatu Daawda Fall daanaat ki nga xam ne moom mooy Baye Mandiaye numéro 2 kon Ndigal tey revanche lay bëre si njarndeem la woon digganteem ak Jacob Baldé tam defe naa ni même combat la amaat tey moom Ndigal ma nga di topp tegtal ya ba léegi moom Ndigal bi Jacob daane Papa Boy Djiné moo jël si revanche bi gagné ko avec manière tey nag digganteem ak Kaw Gourdin la Kaw it Géejawaay la génne arbitre ba soufflé na combat bi Kaw Gourdin Ndigal ñoom ñaara nga ca dimanche 19 mars 2023 arène nationale ak Sidi Diakhaté production Ndigal ñaan na Rayo na li wér te wóor mooy combat bi du yomb ndax Ndigal revanche lay bëre si kii dafa daan ñaari problème mu ñëw pour freiner si ko moom Ndigal même na waaye ki nga xamante ne nii moom mooy Kaw mi ngi ni teg di seerewaat ay sangoram Ndigal la ngay lewatoo te Kaw Gourdin mi ngi ci préparation ya ba léegi Kaw Gourdin Ndigal ñoom ñaara nga ca fausse garde lanu ak garde normale ki di Ndigal pied droite la jiital di fausse garde Kaw Gourdin jiital pied gauche di garde normale dem nañu ca lang ga lanu taxaw ndax fa la ñuy bëre am déet janga noona Kaw Gourdin Ndigal li wér te wóor mooy combat bu am enjeu la kii dafa dugg ñaari yoon di ko ñetteel tay Ndigal ni ko boo njëkkee woon ci man doo laal keneen moo tax seen combat tekk mënu cee ñàkk mënul ñàkk rendre observation
nga noona ñoom ñaar Binat gis nga ñaari mbër yi ni nu taxawee. waaw ñu ngi ne teg ku nekk ngi déglu sa morom. nan nga leen gisee diggante Ndigal ak Kaw Gourdin. en tout cas kenn ki daal fausse garde la taxawee. moom kan. moom Kaw Gourdin. non Ndigal. Ndigal moo taxawee fausse garde. moo gën a luur. moo gën a nekk luur waaw. ki nga xamante ne ni moom mooy Kaw Gourdin mi ngi langal ay sengoor. arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi. arbitre ba soufflé waat na combat ba. mel ni tey jël nañ initiative. Ndigal dox na benn pas ci kanam mais dafa taxawaat. est-ce que combat bi yaakaar nga ci xeex. yaakaar ma ci xeex. loo ciy xaar bëre. bëre. kon dañuy damyee mais ci bëre la ñuy mujj. ci bëre la ñuy mujj. waaw ci bëre lay jeexee. bi na tey wax loolu. waaye du jeexee xeex. gëm naa loolu. bi na mel na ni lambaloog la mais li wër de wër mooy Ndigal mi ngi xaaj boppam cadre ki nga xam ne mooy Kaw Gourdin fu mu ne bëreet mu gis ko ñoom ñaara nga ca mais Kaw Gourdin ci dynamique de victoire la ne bu nga xam ne defe naa ne ña nga ca ñoom ñaar ña nga ca Kaw Ndigal Kaw Gourdin Ndigal mal na ni stratégie la ñu teg ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sa rythme nga bëgg sa morom dugg ci mais tey juumloo ci kenn ci ñoom ñaar du yomb combat bi dafa am fu muy yóbbu ki nga xam ne mooy Kaw Gourdin daa am fu mu koy yóbbu ndax ku daan Caatu Daawuda Fall daan ki nga xam ne mooy Ronaldinho seen combat mënul yomb nag mel na ni mënul yomb daa am lu ci laxas ña nga ca làng ga toujours nekk ngi ni teg di déglu sa morom Kaw Gourdin day ñëw de. day ñëw dafa am lu muy xaar mu jot. day ñëw de da ngay faral léegi ba moom Kaw Gourdin. ndaanaan la. waaye Ndigal li tekk di ko def. waaw waaw Ndigal magum lamb la moo ko mag ci lamb. dem déplacement. ma nga noona Kaw Gourdin Ndigal damante nañu baaram bàyyante ma nga noona ñoom ñaar arbitre baa ngi wax ak ñoom li wér te wër mooy ñaari 5 minutes la ñu am bu jeexee 3 ci toftal muy 13 minutes combat bi yaakaar nga ci mi-temps nga Binette. waaw yaakaar nga ñu bëre 5 minutes mi-temps. dinañ mi-temps moom. waaw te congo amagul dóor amagul. ndax nangu ñoo bëre ñaari mbëri dañoo mel lu ragalante. combat bee toll noonu mel ni 5 fi ñuy waxee la 5 minutes yam matee. ku nekk day bàyyi sa morom xel. tegal na ko garde normal Ndigal teg fausse garde mel ni tey yaakaar naa ñu changé. xëy na ñu changé. ndax jël nañ consigne ci coach yi ba ñëw. jël nañ consigne ba pare ñu déglu leen. dans la norme kenn war na jël initiative. waaw ñu gën a féete xale rek. Kaaw a gën a féete xale mais dafa bëgg combat bi ndax da koy placé. waaw loolu la nag. looloo ciy gisee. mais tamit da koy bàyyi xel bu baax. arbitre bi atte na nee na leen ñëw leen ci digg géew bi mais ñaari mbëri bëgg nañu làng gi toujours. avertissement pour Ndigal avertissement pour Kaw Gourdin arbitre ba suuf la waan doxaat nañ wuti lang ga mel ni tegtal lañ ko lambi tegtal la ñuy bëre Kaw Ndigal Kaw a ngi dox benn pas par benn Ndigal Kaw Kaw jël na ko Ndigal daa dóor Kaw song jàppante nañu ñoom ñaar ca kaw Kaw Gourdin Ndigal jàppante nañu Ndigal Kaw Ndigal lañ ko jàpp ca benn loxo Kaw a ngi dóor Kaw dóor na benn Ndigal takk na ko génn nañu saako ya Ndigal Kaw Gourdin seen combat bii du yomb yaakaar nga ni Kaw lim bëgg du ko am si Ndigal lool nga jàng yow loolu laa gis lan nga bëgg da koo bëgg a saaxee da koo bëgg a saas mais Kaw day ndaanan daanaan la mais Ndigal du ko am avertissement la pour ki nga xamante ne ni moom mooy Kaw Gourdin
kon ndigal avantage na Kaw Gourdin ndigal Kaw Gourdin Kaw cokkaas na ko jàppante waat nañ takk na ko moom ndigal takk na ko Kaw tuur dara xewul la ilaha illallah ndigal mel ni dafa diis en plus dafa bàyyi xale bi divisé waa Kaw mënul lim bëgg ndigal du ko may am na 4 avertissement moom Kaw Gourdin mel ni benn avertissement moo ko dese arbitre ba soufflé waat na ndigal Kaw Gourdin Kaw Gourdin ndigal Kaw jàppante nañu diggante ndigal ak Kaw ndigal Kaw Gourdin ndigal jàppante nañu Kaw jàpp na ndigal jàpp na Kaw Gourdin ndigal ci sengoor yi la jàpp Kaw door na dooraat na ndigal Kaw lan mooy xew arbitre la atte na la ilaha illallah Kaw xale bi dara la Kaw dafa mel ni ku jël initiative Kaw yeewu na ndax bu jëlee avertissement am na 2 avertissement moom ndigal Kaw 4 c'est normal parce que ndigal Kaw benn avertissement moo ko dese pour mu perdre combat damante waat nañu baaram avertissement encore pour ndigal la ilaha wa Dalifor yaa nga noonu tolloo nañu avertissement Kaw réglé na ko xale bi bank la daka ndengeñ bu dal ndigal di signaler ni daka mbëgg ku jël benn avertissement perte la mujj jàppante nañu ñoom ñaar ndigal Kaw Gourdin ndigal Kaw lan mooy xew ñoo tolloo arbitre ba soufflé na c'est normal loolu kenn du ci tas lambu même ndigal Kaw fàq na ko mu bañ Kaw Gourdin ndigal ña nga ca Kaw a ngi koy forcé Kaw a ngi koy manipuler lan moo xew lan li ñu am ci temps dafa jeex est-ce que prolongation du am 3 minutes war nañ leen may 3 minutes am déet arbitre yaa ngi consulté wu nañ leen déglu non ndigal keneen Kaw Gourdin keneen la xaaruñu woon ci ñoom lii bëre lan doon xaar ci ñoom Asa ngi noonu manager am mi ngi wax ak moom Asa ngi noonu di wax ak moom mooy manager am dafa kaawo